wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar fii ci si seen Xamle SN TV di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci ñëpp di gërëm di sant ñi nga xamante ne ñu ngi abonné ci seen bi te macha allah lépp luy jàll ci seen bi ñu koy jot ci seeni machine wala seeni portable di ñaanal ñëpp di wax rek ne dellu si war na ak yéen tuuti rek ci taxaw seetlu bu Oustaz Djiy Sow taxaw seetlu bi nu andi tey muy phase bi nu toll ci wàllu jëm élection may soññi ndaw ñi di leen soññ bu baax ci góorgóorlu ci sàmm jàmmi seeni réew jàmmi askan wi jàmmi réew mi lu war ñépp ñu ànd sàmm noo ko bu ngeen seetloo bu baax a baax ci fii nu toll tey ci contestation yu bari conférence de presse yu bari tëkkonteel yu bari te askan wi rekk ñoo ci amee jafe-jafe ñoo ci loru ñoom la seeni fit dul dal si waajur yi waaye xale yi ñoom la ñuy manipuler ci yenn yi na ngeen góorgóorlu bu baax ci élection législative la mu jëm 31 juillet nga xamante ne élection la yu am solo yu kenn warul nangu ñuy nax askan ngir jël dara dugal ko ci sa yuur nga koy xalaatee jàpp ko te nga am xel mën a xalaat war a mën a tànn xam lan mooy doxal sa réew xool leen mbokk yi ci ñuy seetaan réew yi nu wër fitna yi tàkk ak yi nekk ci réew yi ndax Sénégal soxla na ko lu jar a bàyyi xel la xiif mar coono ñàkk liggéey yooyu yëpp nu mu baree fii ak feneen na ngeen xam ne na mu mel ci Sénégal noonu lay mel ci àddina yëpp waaye loolu warul jar mar naan borom di naan petit ndax bu robinet tijjee la ngay rus te bu ngeen seetloo bu baax a baax politiciens yi ñi ci ëpp la ñuy xëcc askan wi mooy ci li leen di lor mooy ci loo xamante ne ñoom ci seen propre bannière bopp ci liñ bëgg seen désir seen bëgg feeñ ci ay liste seen bëgg nekk député seen bëgg doon dara seen bëgg bu ñu amee dara mën a satisfaire seeni njaboot moom lañ leen di xëccee pour ngeen xeexal leen loola ndax jaral na la loolu nga lor sa morom ndax jaral na la loolu nga feeñal violence wane na régime bi fii ne lépp lu la dal moo la ko teg loolu mbokk képp ku la koy wax nax na la jamono yi toll nii jamono yi contestation la ñu ngi ci liste yi kenn ku ci ne yoon may na la nga vérifier sa liste morom dégg ngeen waa Yewwi dégg nee nañu dem nee nañu ne def nañ seen conférence presse nee nañu gis nañ ci liste Benno Bokk Yaakaar loo xamante ne faay la wuy tax ñoom du ñu bokk ci nangam ak nangam waa Benno yi def nañu seen vérification ci 28 départements yi nga xamante ne Yewwi présenté wu na ci département yi ci Sénégal yépp ñoom 28 lañ ci teew ci national waaye département yi maanaam yi ci bitim réew 6 lañ ci teewal seen liste waaye ci 15 liste ci 28 yi yépp am nañu tolof ci lii Benno Bokk Yaakaar saytu ci liste Yewwi ci jiitu mooy Dakar Mbour Thiès Kaolack Goudomp Rufisque Bambey Kaffrine Fatick Dagana Koungheul Vélingara Matam Kolda ak Louga di 15 départements yoo xamante ne nañu waroon respecter parité ci seen liste nañu organiser seen liste respecté wuñ ko ci te loolu day indi forclos ci seen liste te loolu li ko waral mooy contestation bi am na ci ñoom ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi contesté sa borom may wax léegi kan moo war a àtte yoon a war a àtte
yoon nag moo war a seet ñii li nu wax ndax mooy dëgg wala ñeen la ñu wax ndax mooy dëgg léegi nag ñun li ñuy may jàmm mooy ñoom ñëpp ñu ànd wóolandoo yoon te ñuy ñaan yoon bu wax ñoom li ñuy wax niñ koy waxee ñu jàpp ne it am na yoo xamante ne bul jàpp ne yow buñ la mayul dëgg rek ne yoon jëng na bul jàpp ne dëgg ji yow rek yaay monopoliser dëgg ji bul jàpp ne yoon boo ko wóoloo danga koy wóolu ca na nga xamante ne noonu lay doxale te yoon it ñu ngi koy ñaan ci lépp loo xamante ne gis na ko ci liste yi ndax nag ñoom ñoo attaqué parité ñu nangu parité bi nangu parrainage nangu lépp donc nañu respecté ñoom ñëpp yoon askan wi liñ bëgg mooy jàmm dal te yàlla dogal na la mu doon dogal jeex na ña war a gañee ña war a kii ña war a dem élection ña warul dem yépp yàlla dogal na koo pare donc kenn mënul jiitu yàlla ci dogal maa yubaddilul qawla day maa ana bi zallaamin lil abiid yàlla du soppi lenn loo xamante ne dogal na ko ba pare lépp lu mu wax loolu rek kay am waaye yàlla du tooñ jàmm nanu góorgóorlu bu ngeen gisee ñuy dugal éthique ak morale ci ànd gii nuy ànd ngir ñu mën a góorgóorlu mën a yiw mën a nekk ay nit bañ a nekk ay bàyyi ma àddina bii nuy xëccoo amul benn njëriñ lu dul dañ koy xëccoo ngir dañ koy jël ngir defar ko boo koy jël ngir defar ko sax waroo ci xëccoo loolu tax ñu war a ñam daal may jeexal di wax ne Jam